La ilaha illallah. La ilaha. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonante bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant kilifa dëkk bi di ñaan yàlla lii am fi yàlla na njëkk yàlla na mujj yàlla buñ ko gisati. di ñaan yàlla doomu aadama yi ñu càmbaraat seen bopp defaraat seen bopp defar jikko yi xool ban solution lañu war a jël ba jàmm am di ñaan yàlla def si jàmm ci àdduna bi. waaw soog bi boo bëggee dégg-dëgg metti na doy na waar parce que ñun ñëpp ay chauffeur lañu man mii di wax yow chauffeur laa oto moo may jariñ chaque jour may tedd di taral sama yaay mais dama la bëgg a xamal ni ñun chauffeur si nañu yaraat sunu bopp parce que dinaa la yëgal leen romb benn mag fii ci yoon yi nga tooñ ko avance sa oto am jàmm kooku yombul loolu dafa bokk ci mbir mi nga romb nit war ko dimbali ñàkk ka kersa ngir 200 am ya kooku bokk na ci action yi te tamit ñuy dawal oto yi normal te ñuy bàyyi yéeg ci oto di jël lu nu warul jël da cee bokk pression dafa bokk ci yenn chauffeur yi koy def du ma ni ñëpp koy def nag ndax ñëpp yamuñu mais certains war nañu sóoraale seen bopp parce que ñun ak suñu morom ñoo fi nekk lu jóg ñu ni chauffeur te kenn gënul chauffeur Maalaaji Malick nee na chauffeur foo jëm moo lay yóbbu mais bu ñu wax loolu rek ñu bàkkoo ko na fekk nga jëfe ko. mais dañoo dégg nga ne respect ci biir. waaw léegi respect boobu nga comme selon toi mooy que ne booy dawal oto yi dañoo indiscipline ba mu ëpp. waaw dañoo respecté wul nit ñi. waaw maanaam respect boo ko déggee. mënumaa yor sama oto bii yow nga ñëw ni ma Ndar laa jëm man la 2000 mooy paas bi nga ni ma 1000 francs man la jugeel fële. ok yàgg say 1000 francs. dëgg la yaa may dégg. man la nga laal porté man la gaan bu laal sans porté yabu ma la te xamoo nit kooku lu mu doon. dëgg la. man naa ni fi mu toll nii man maa leen jëlee Louga. diggante bu gàtt ngeen fay ma ku ne ñett téeméer. dëgg la li ko waral mooy ni ma doxalee ak yéen la. yar gi waaw. waaw moo waral loolu. ndax mënoon ngeen ñëw te doo leen fay dërëm. mais àdduna lépp maslaa la. koo tani ci télé bi di ko dimbali. joxe cër joxe yar. mais kon ci kaw tali bi daal am na réew ne diggante chauffeur yi ak client yi. non du ci ñàkk. loolu war a sog yi. bokk na ci lu waral sog yi. ndax boo fekkee wàll yu xamoo lu mu doon nga tooñ ko dem moom mu def la muy def yow mi ko tooñ yaa looraale lu mat 50 personnes. mais tey ban conseil ngay jox chauffeur yi. conseil bi ma leen di jox mooy maanaam ñu càmbaraat suñu bopp de un ñu defar solin yi benn ci man laay commencé ñu defaraat solin yi. respecté suñu bopp parce que mënoo di xëy sol sa benn débardeur ak sa benn pàcc ni da ngay wuti. il fallait que nga jël sa yére yu baax nga sol ko ndax doomu aadama nga ci doomu aadama yi nga jëm te le respect et le réciproque doomu aadama bu amul respect kenn mënu koo jox respect. mais tamit gis nañ fan yi màgg dawal dafa bari ci dëkk bi trop am na ñoo xam ne seen papa yi dañuy am xaalis xëy jënd leen oto ñuy daw mooy particulier yi ngay gis yow ban conseil ngay jox ci ñooñu noonu parents yi. waaw maanaam loolu soo bëggee dégg dëgg état moo war a defaat liggéeyam contrôler permis yi. service de mine permis yi nii jël di ko jaay ñu bàyyi ko parce que grand man mii di wax ak yow bi may passé permis maa ngi fay 110 000. 110 000 nga passé si poids laissé. yow ñaata at nga amee permis ñaata at. 10 2000. 10 2000. waaw bi may passé permis noonu. ki ma doon passé permis toog naa 4 mois yoo xam ne gisuma ko si biir 4 mois yi bi mu ñëwaatee. arrangement 50 000 la daf ni ma 60 000 la te 4 mois yëpp dañuy dem du ma passé am na benn copain boo xam ni si 1 mois bi ci la passé benn code benn conduire ci 110 000. kon loolu benn code benn conduire fi may defee conduire fi may de at mi weer bi ma war a defee benn conduire bi mu mat. weer woowu ci la defee benn code benn conduire te man ma toog 10 mois jotuma sama permis moom benn weer boobu mu def ko pourquoi ça. kon permis dafa am blanc quoi. oui. maanaam Sénégal léegi boo bëggee dégg dëgg bu nëbb wax ji. waxal dëgg te dee. dëgg la kumba am nday la kumba amul nday. gara man mii di wax ak yow. directeur Ageroute mooy sama nijaay. mais topp ma ci. yàlla laa topp. parce que dama gëm ni sunu borom mooy maye. waaw. d'accord léegi dañuy ñëwaat si soog bi
soog bi yow nan nga yëgee soog bi yow. maanaam ni ma ko yëgee mooy metti na parce que ñun suñuy yaay a ngi fi suñuy bàjjan a ngi fi suñuy mag a ngi fi suñuy rakk ngi fi kon ngir yàlla war a sori may ñaan chauffeur si ku jubati dëkk il fallait que nga def ndànk boo jubee dëkk da ngay def ndànk dindi sa vitesse ba génn dëkk ba dooree dugalaat beneen vitesse te ñu ni mbaam yi nii ci tëli bi seen borom ñu dimbali ñu ngir yàlla war a sóoli ñu sàmm seeni mbaam wala ñu yeew ko. ban conseil ngay joxe ci mbaam bi ak état yi. waaw conseil bi may joxe ci mbaam bi mooy mbaam mi moom xamul dara borom mbaam mee xam dara. ku ci war a jug loolu. kooku état mooy def liggéeyam de un. soit ñu jug ci borom mbaam mi wala soit ñu wut ay éléments yoo xam ne mën nañu ko liggéey comme waa Risatol usine suukar bi ni ñuy def. bu leen mbaam yi sonalee dañ koy jàpp yëpp ko ci camion dem sànni ji. maanaam tëli bi dafa laaj dafa raat. en plus terrain bu weex bi ne woon ci digg bi dafa am solo ci tëli bi. dañ koo dindi. parce que ñëpp yamuñu yaa ngi ko wax say biir wax. am na ñoo xam ne bu guddi jotee garant da ngay dawal yow mi nga xam ne mën nga dawal guddi jot nga gis gars yi fii di daw di may toog di freiné li ko waral mooy lumière yi nii liñ leen di dóor xamuñu ko kuy daw lumière bu yàggee da ngay mbas daanu. wala nga dal ca kaw waaja. dëgg la ñi nga xam ne ñoo am njëgu oto tey jënd oto ngir yàlla war a sori ku am njëgu oto am nga njëgu loo fay chauffeur. waaye garant mënoo jàpp chauffeur liggéeyloo ko ba weer dee nga koy fay 40 000 fajul soxlaam. déedéet yorul kër sax. waaw. donte la benn 75 000 la nga jox ab célibataire mu lay dawalal di ci lijjanti boppam wàññiwoo la dara. boo bëggee dégg-dëgg àq buñ ko bàyyiwul duñu dugal si ndogal àq moo ñu topp. d'accord parce que boo ma liggéeyloowee war maa fay 100 000 saisir ma jox ma 40 000 sama xol bon ci kooku àq mënu ko weesu. àq daf ñoo topp. kon daal yow soog bi selon toi li ko waral mooy que ne tali yu xat yi ak permis yi nga xam ne branlo lañ leen koy joxee. waaw bokk na ci. soog yi li ci bokk mooy tali yi xat nanu ak permis yi nga xam ne branlo la en plus mooy chauffeur si boppam comme ni ma la ko waxee gis nga montagne bële fa la oto bi jugee boo jugee montagne bi li la yoon may mooy nga def point mort. waaye mu diree parce que ci biir montagne bi xamoo ndax benn doj ma nga fa te doj boobu bu laalee pneu bi mën na mbasal oto bi. xamoo ba xam ni ba pare dañ ni chauffeur it booy dawal du digg bi rek ngay xool ñun li ñu jàngal côté bii da nga ci am droit côté àll bi da nga ci am droit xam nga lu waral loolu maanaam bàyyi ma yi traversé. il fallait que nga leen di sànni bët di xool fu ñu toll di longoore sa bët sa kaw mais maanaam bul sëgg jël suñu téléphone yi di whatsapp dawale benn loxo bi nan ko bàyyi dawal di si nombre sama bopp laa koy njëkkee nan ko bàyyi. dawal tatakoo ceinture nan ko bàyyi ak dawalaaleeg paan garant pneu bu usé nga dawal ko loolu du yoon kon may ñaan suñu mbokku takku der yi ñu defaat seen liggéey oto yi bu ñu ñëw ñu leen di bàyyi laisser passer parce que man garant dama dox ba gis oto boo xam ne foofu ginnaaw ya tàkkuñu guddi nga ñëw nga bàyyi ko mu dem sama yoon newu ci la ngeen seq nag ndax man loolu sama yoon newu ci li ma am droit wax laay wax ndax xaw ma lu ñuy liggéey foofu mais maanaam boo bëggee dégg-dëgg ba dégg-dëgg état na càmbaraat mbir mi. taxaw seetlu. waaw commandant yi nañ jël seen waru gar parce que boo xoolee éléments yi li leen di wax ak bu ñu demee li ñuy def ça fait 2. garant dama ni sama cin rek du tàkk cinu jaamur du tàkk loolu du yoon. cin yëpp war a tàkkandoo. dëgg la kon mën naa ni choc bi tey nii chauffeur si mënuñu ci génnee seen bopp. gendarme yi mënuñu ci génnee seen bopp. borom mbaam yi aussi mënuñu ci génnee seen bopp. kon ñëpp ci lañu. dëgg la waaw ñun ñaanal ñu càmbaraat defaraat jikko yi àndalaat xol yi parce que beneen affaire chose mi ngi ci. nit ki bu dee dem te xolam rafetul rek dem du yomb ci moom. dëgg la parce que boo bëggee dégg-dëgg du ma géwal du ma artiste mais boo gisee may wax fii. maanaam ñun ñëpp benn lan nous sommes même. dëgg la ñun ñëpp benn lan ñoo bokk li ñuy wut. dëgg la waaw. mënoon naa dem liggéeywaat yabaat beneen nombre fët di wut xaalis mais jàmm ak salaam moo ko gën moo tax ma taxawandoo ak yéen fii. dëgg la. waaw wér nga wax merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal.